assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaw fay leen ma nuyoo bokk. Modou kàddu yi du gudd dañuy nuyu rek sunu sëriñ di ko ziyaara di ko jox cëram di ko jox wàccuwaayam di sëriñ Abdoul Aziz Mbacké ñu ngi lay ziyaar bu baax ba lay sax yal na yàlla guddal fan wi yàlla wéral cër yi bi ma Modou waxee bis bi dama ko ni nu ma mënti def dina ànd ak yow ca bis boobu saafonteeg sëriñ bi jàpponteeg moom fasanteeg moom kóllëre ndax lan maamam Cheikhul Khadim sa maam Sëñ Tuubaa sama maam Tafsir Biram Gambi Mbay daf ko fekk njaareem sama maam Tiijaan la werdu salaatul fatiha la yor bi mu fekkee Sëñ Tuubaa njaareem tisbaar jot Sëñ Tuubaa jiite ko julli nee na bi ko Sëñ Tuubaa jiitee tisbaar nee na bi Sëñ Tuubaa ne allahu akbar kabar nee na bi mu ñibbisee bay julli fajar ca jàkkaam nee na bi muy jiite nit ñi moom ni allahu akbar mi ngi dégg allahu akbaru Sëñ Tuubaa ji ni muy xotte asamaan yi di dem kooku nangul na Sëñ Tuubaa kon man mii sëtam yellul ma nangul Sëñ Tuubaa dama leen di laaj dëgg la wala du dëgg Sëñ Tuubaa kuy yewwoo ci réew mii war nga koo xam mooy kan ndax bi julli jaree bakkan nag moom la Modou sa gaay nag dañoo gaaw ci àddiya lool bi julli jaree bakkan Modou nee naa la Sëñ Tuubaa moo engagé wu jaayante digganteem ak boroomam moo tax bi sëñ Muntaxa di ñëw Ndakaaru benn presse daf ma tiim ni ma loo xam ci lii ma ne ko sëñ Muntaxa Sëñ Tuubaa da koo alerte bu yàgg lil Muntaxa wajjaxtu fi Ndakaaru zikran bihi yakutiban Ndakaaru sëñ Muntaxa ñun ko ñëwul ubbi Masaalikul Jinaan ubbiwul mu ñëw ubbi Masaalikul Jinaan ba pare ubbi àdduna nee ma nu mu ubbee àdduna ku ma ko laaj yàlla na nga gudd fan ñëw génn Xalifa Sall ci kaso bi ñëw jubale baay ak doom muy président Macky Sall ak Ablaye Wade Sëñ Tuubaa mooy wane ni Sëñ Tuubaa moom mooy lépp moo fi ne waaw waaw wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zanafin bila darari mooy njariñ loo xam ne àndul ak lor moo tax Modou dama taxaw ci buntu course bi war a jëm Touba di màggali gàddu sama wëlis benn waay room ma ni ma grand sëriñ ma ne ko labbayka mu ne ma foo jëm ma ne ko Touba laa jëm mu ne ma waa Tijaan bu toll ni yow loo wuti Touba ma ne ko toppal ci rang gi mbaa nga noppi ci rang gi di nga wax ba yàqu ci rang gi te rang gi du yàqu ndax borom rang gi mu defar rang gi ba gaañi di rang bu yóbboo ku ne topp ci waa ji daal may gestu di ko nuyonteeg moom gisuma sa waay xaw ma fu mu jaar ma ne ko boo dawul xam engagement moo tax kon sëriñ bi Mbacké ñu ngi lay ziyaara bu baax di la jox sa cër di la jox sa wàccuwaay yàlla xam na ni ko Modou waxee léegi noonoo am sëriñ Bassirou Bamba xéewal tey day def bisam fële ci kër Issa te ku seetaan annonce yi di nga gis ni ñun ñoo ko doon def wax dëgg yàlla mu jox ñu ci cër yu rëy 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 waaye du ñu def lu dul ñëw bokk ak yow bis bi na nga yëg ni jàpponte na nag yow te incha allahu dootuñu la bàyyi waaw Mbacké ñu ngi ñaan sunu borom yal na yàlla gën la kattanal yal na yàlla gën a guddal fan yi yàlla wéral cër yi kontaan nañu ci yow lool bég nañu ndax wax dëgg yàlla bu ñëpp doon def ni yow lii yombul de li sa sëriñ wax léegi xaw ma bàyyi du xol dàngee ci barab taree fa wëlbati ko woote waat fa bis yombul man lam yazuq zullan taallumi saatan tatajarraha kasal jëli turaqayat yi yëguloo ni Modou doomi soxna bu jàngul moo gologu mënta yéegayam doomi soxna bu jàngul moo gologu mënta yéeg ñooyam waaw sëñ bi damaa yónnee addiya te addiya sëriñ bi moom wërta yam ci moom rek taalibe Seydi Hadji Malick bu taxawee di wax ci sëñ Touba di ko kennal moom lenn képp la murit yi war a am mooy bégal la ba sa xol sedd maa ngi ñaan ci doole sëñ Touba ku bëgg sa teraanga yokk bëgg a bëri xaalis bokk ci milliardaires yi sëñ Touba ren nag maa ngi ñaan daal ku ko bégal yàlla na sëñ Touba bég ci yow adduna ak alaxira waaw nga daaneel sa kaddu ndax nag fulla ji nga am bay waxtaane sëñ Touba ak baaxam gi ñu nit nan am fullay taral ko rek
waaw nu nan am fulla teral ko rek fulla daal di nga am bay waxtaane sëñ Tuubaa ñun daal ñu am fulla képp teral la nag ndax sëñ Tuubaa ku ko waxtaane am xaalis jox gi daal moom bu dakkul du ma gaaw a daaneel waaye sama sëriñ dama ko fay gis léegi sëriñ Alpha Ndiaye moom sëñ Basirou Ndiaye moom sëriñ Mor Ndiaye daa bàyyi di sama soppe di sama xarit di sama lépp Ndiaye ñu ngi lay ziyaara yow it di la jox sa cër di la jox sa wàccuwaay kon bu ko defee Modou foofu la ñuy daanelee kàddu yi rek lu jub ci kàddu yi ñu xam ni ci borom bi la waaye lu ci dëngit ñu xam ni ci matadik doomu aadama la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yàlla Sëñ Tuubaa defal seeni mbir defal suñuy mbir bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf